ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. waxtu wi bu masaana jot ci takkusaanu fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ku ñëw Daarul Muxti sa xel dana dem ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom la ñuy amal fii ci kër Baye Cheikh Khady waxtaan woo xam ne waxtaan wu am cosaan la waxtaan wu yàgg la ñu doore woon ko fële ca kër Serigne Abdou ca biir saal ba dem ba jamono laaj ko ñu génnee ko ca ëtt ba yàlla dogal diggante 2016 ak léegi ñu di ko amale fii ci kër Baye Cheikh Khady ji yàlla na gën a yàgg Serigne Abdou Mbacké mi fi toog toogaayam ànd ak ay rakkam di teeru gani borom xam-xamam yii ronu tànt bi nga xam ne bu tànt bi tuutee it ñi ko ronu moom néew na tànt bu ñu dajeendoo ci wenn waxtu kenn ku nekk ci ñoom tàntal nañ ko tànt bu ne ci àdduna mu toog fa waxtaan ak jullit yi thèmes yi nga xamante ne nii ñoo ëppal solo nit ñi yàlla dogal Serigne Abdou ci jikkoom ak melokaanam ak doxalinam man leen a boole am ci ñoo xam ne ay ilimaan lañ am ci ñoo xam ne ay professeur lañ am ci ñoo xam ne ay journaliste lañ am ci ñoo xam ne kenn ku ne ca la nga nekk waaye ñoom ñëpp takku ci genn buum goo xam ne mooy buumug lislaam buum goo xam ne mooy waxtaane lu amal njariñ réew mi loolu tax at mu jot ñu ñëw daje tànn ab thème waxtaane ko ca Dakar tànn ci suñu biir ñoo xam ne buñ ñëwee ñu daje ñu waxtaane thème boobu nga xam ne moom lañ baaxoo tànn boo ko joxoon kenn rek mu wax ci 3 heures de temps du tax thème bi jeex rawatina buñ ko bëggee indi ba noppi boroom xam-xam yi fi teew ñu tànn ci aw nit ñu séqu ko barkeelu ci jotaay bi ni mu bindoo moo tax ak organisation bi ni mu xaw a bindoo it te waxtu wi mi ngi dem te moom du xaare te mbokk yi ca fajar lañ jógoon war a fanaani waat Ndakaaru loolu àndut ak xaar bu yàgg moo tax dañuy tàmbali liggéey bi maa ngi jiital ci nuyooy délégation bi imaam Ahmad Dame Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Ligue des imams et prédicateurs ci Sénégal maanaam imaam yi ak jàngalekatu diine yi bu ma ko tuddee mu yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ak kilifa yi ci ànd yépp ñoom docteur Makhtar Kébé imaam Jànqe professeur Lamine Sarr Serif Kunta imaam Ibrahima Faye ak ilimaan yi ñu àndal yépp naka noonu journaliste yi nga xam ne ànd nañ ci suñ biir ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoom Pape Sané ak ñi ci ànd ñépp chroniqueurs yi nga xamante ne xam nañ leen ci média yi te ñuy xar ci sëñ Abdou ñoom itam ñëw maa ngi leen di nuyu yoruma liste moo tax bu ma duggee ci lim bi dinaa juum waaye bu ma ko tënkee noonu mu doy sëkk mu yóbbaale ñépp thème bi nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaane ren thème la boo xamante ne at mu jot dañuy wax ne warees na cee mën a def ay séminaire war nañ cee mën a bind ay téere war nañ cee mën a def ay colloque ndax jamono da koy soxla liy firndeel am solo thème bi mooy ñiy daje tànn ko ay boroomi xel lañu doon ak xam-xam xool fi jamono toll ak lim laaj ñu tànn benn mawdu boo xam ne jàpp nañ ne fii ci Daarul Muxti solution mën na fee bàyyi ko ndax jotaay bi dafa symboliser xam-xam waaye symboliser itam li nga xam ne mooy responsabilité maam Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru mi nga xam ne moo ñu fi dajale tey moom la magam Seexuna Ahmadul Xadim doon tukki dénk ko njabootam dénk ko ginnaawam dellu si waat ni mu ko dénke woon njabootam dénk ko ginnaawam mu jébbale waat ko noonu mbokk yi jafe-jafe yi ñu am ci àdduna yépp jafe-jafe yi ndénkaan rek la mooy doo xam koo wóolu waaye doo xam ki nga dénk ndax dana sàmm li nga ko dénk ni nga ko dénke wala déet kon loolu dafa ëmb lépp thème bi ki ko fas yéenee waxtaane mooy docteur Ismaïla Diop di boroom xam-xam di jàngalekat ñu tànn thème boo xam ne mooy tànniinu njiit baatu njiit moom lu yaatu la boo ko waxee nag xel yi day dem rek ci njiitul réew moo ci gën a fés nag ndax day nekk ca kaw te olof fay wax ne tegale bu jubee te daanuwut ba jiitoo jub
waaye tànnin woowu nan la ko lislaam gise rawatina nag fii ci réewum Sénégal defe naa ne thème boobu jar na laaj ndax ñun ñooy jéem a tànnal suñ bopp léeg-léeg ñu ne nañ xool programme yi léeg-léeg ñu ne diw ñoo bokk tarixa léeg-léeg ñu ne diw ñoo bokk askan léeg-léeg ñu ne diw ku jubla yaakaar naa léeg-léeg ñu dénk ni tey bu subaa ñu taxaw ne lu tax ñu ko doon dénk ndax nangam ak i nangam l'islam ne am naa xalaat am naa participation ci tànnin woowu rawatina yéen Sénégal fi seen feebar toll feebar boobu la borom xam-xam yi fas yéenee diagnostiqué tey joxe ci ay orientation bu imaam bu docteur Ismaïla daaneelee ci exposé bi muy def danañ jox imaam Ahmad Dame Ndiaye mu teg ci li nga xam ne moom la ciy teg bu noppee danañ jox Serigne Babacar Mbuub mu teg ci li nga xam ne moom la ciy teg ci thème boobu buñ noppee danañ jox imaam Ibrahima Faye mu teg ci moom itam li mu ciy teg ci fànn googu bu noppee danañ jox oustaz Mouhamadul Amin Darame moom itam mu joxe participation ci thème bu am solo boobu bu noppee danañ jox professeur Lamine Ndiaye ñii ma lim mooy ñiñ tënkoon ca waxtaan wa ca Ndakaaru ci waajtaay wi bu ñooñu noppee nag gan ñi fi nekk ak kilifa yi ñu àndal te ñuy boroomi xam-xam kenn ku nekk li ci xaj ci waxtu wi danañ ko ci jox kàddu mu joxe ko incha allah kon mbokk yi ñu ànd ñun ñëpp teewlu docteur Ismaïla Diop mu ñëw ak ñun ci xaaj bu njëkk waxtaan wi incha allah docteur bismillah tafadal maskuran fa jazakallahu xayran bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير فيسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi xalifa bi di nuyu ki nga xamante ni mooy suñu buntu ci dëkk bi di sëñ Abdou Mbacke di nuyu kilifa yi nga xamante ni yëpp teew nañu ci jotaay bi kon xam naa rek ni ko Mbacke waxee te waxtu wi tàmbalee xoj tomb bi nga xamante ni moom lañ wax ni ñun moom la ñuy laytaayal ndax kàddu yi may yëkkati yëpp jëme ko ci damay laytaayal ñi nga xamante ni ñoo war a jël kàddu sama gannaaw tomb bi di nan la lislaam saytoo nu ñuy tànnee njiit ni mu ko waxee njiit ci niveau yu wuute lañ koy incarner defee ak mbaax noonu lay mën a defee ak mbon moo tax xool leen fi àdduna bi am na fi ay leader ay kilifa yu mag yoo xam ne defal nañ seen réew lu bari ci libéré ko ci teg ko ci yoonu suqaliku mais soo leen di xool ginnaaw moral du woon seen jiite ni ñu xere woon ci suqali seen réew noonu lañ xere woon ci ndoolal yeneeni réew ni ñu xere woon ci libérer seen peuple noonu lañ xere woon ci def yeneen peuple ay jàpp ni ñu xere woon ci seeni nit am koom noonu lañ xere woon ci sàcc ñeneen ngir indil ko seen peuple parce que jikko moo fa amul su amul jikko rek ni nga mën a baaxee noonu nga mën a boole kon jikko mooy li jiitu ci lu ñu war a xool ci njiit ba ci des njiit suñ koy tànn dañu war a xool ki ko gën a man borom subhanahu wa taala sax principe boobu la appliqué mooy kilifa yu ñu tànnal yépp mooy ñi gën a mat ci ñun muy yonent yi alayhimu salaam mooy ñi gën ci ñun mooy yonent yi alayhimu salaam yàlla bi muy jox mu reeni kilifa ñooñu leen jox kon bu ñuy tànn dañoo war a tànn ki ko gën a mat ki ko gën a mat ndax amuñu sañ-sañu ñuy dénkaane benn mbir gis ni kii moo ko gën a man ñu bàyyi ko fi jël ku nga xamante ne ni moo ko gën a néew compétence loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni su ngeen tànnee njiit su ngeen tànnee kilifa ci biir mbooloo te am fa ku ko ko gën a mat ku def loolu war na yàlla ak yonentam ak jullit kon bu ñuy tànn dañoo war a fexe ba góorgóorlu ba tànn ki nga xamante ni jàpp nañu moo ko gën a mat moo ko gën a mat kii tànn
kii tànn dafa war a libre parce que responsabilité individuelle moo taxit bu ëllëgee yawmal qiyaama suñuy rendre compte individuellement la ñuy rendre compte wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda parce que responsabilité individuelle kon kii tànn na xam ne dafa war a libre te xam ne li muy def moom kese moo koy assumer responsabilité la kii tànn warul jaay warul tànn wala boog waruñoo jënd kàttan parce que bu jaayee bu fekkente ni ki mu tànn daf koo tànn parce que dafa jënd kàttan su boobaa trahir na kóolute gi nga xamante ni ak témoignage bi nga xamante ni moom la waroon a def parce que juum ci tànn lor gi du yem ci yow kese mais lor gi day jàll ci ñeneen mooy day laal société bi kon kat du lu ñuy waxaale moo tax jullit bi sëñ ta fal ni parce que sama mbokk la du critère de choix wërta tànn parce que sama xarit la wërta tànn parce que sama sëriñ la wala sama taalibe du critère de choix donc loolu mënul nekk nattukaay ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bi muy lim ñett ñoo xam ne su ëllëgee yawmal qiyaam yàlla nee na du wax ak ñoom duñ dem procès dañ leen di condamné d'office daf cee boole ni ci ñett ñi ne ak koo xam ni dafa fal njiit falu ko lu dul ngir intérêt personnel falu ko lu dul ngir defal àdduna falu ko lu dul xëy na ay marché yu nga xamante ni wóor na ko ni su gañee dina ko am nee na kooku su ëllëgee yawmal qiyaam kooku du dem procès ci feneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bis buñ demee ba sànq confiance bi kóolute gi dépôt bi mu ne nañ xam ne bis penc soreetu ñu ne ko sànq kóolute gi mooy lan mu ne bis buñ demee bis buñ àggee ci bu ñuy tànn wala ñuy dénkaane ay responsabilité di ko jox di ko matut nee na bis buñ demee bu ñuy tànn duñu xool critère u xam-xam compétence jub mais ñi ñu koy jox dañuy wóor ne mënuñu ko yéen sallallahu alayhi wasallam nee na su boobaa dañu xam ne bis penc soreetu alquran dafa tënk critère yi nga xamante ne ni moom la ñuy tànnee njiit ci ñaari aaya te sooy xool aaya yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay melal directement parce que moom mooy incarner leadership par excellence moo tax yëpp aaya bi yëpp yàlla subhanahu wa taala mi ngi jëfandikoo pronom deuxième personne du personnel deuxième personne du singulier mooy fi muy waxee subhanahu wa taala ni soo xoolee aaya bi di nga gis ni juróom-ñetti critère la dégagé juróom-ñetti melokaan yoo xam ne war nañ koo xool ci njiit mu ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhu wastaghfir lahu wa shawirhum fi al-amr fa idha azamta fatawakkal ala allah juróom-ñetti critère yoo xamante ni waxtu bi duñu may ñu faram-fàcce mais li ñu jot a wax dugg na ci boo tànnee njiit ni nga ko war a tànne teg ko ci critères yi nga xamante ne nii wax nañ conséquence bi mooy lan mooy da ngay am bonne gouvernance conséquence bi mooy da ngay am une gouvernance vertueuse te yoon wi gën a gàtt ngir am gouvernance vertueuse mooy l'islam mooy yoon wi gën a gàtt ngir am ay njiit yu jub loolu suñ koy wax du farde maanaam loo ko wax loolu suñ koy wax ce n'est pas subjectif mais c'est objectif lees mën a démontrer la parce que l'islam li mu yor du théorie de wala du théorie kese l'islam doxal na projet de société
l'islam bi fi ñëwee ak léegi ci ay jamono yu wuute ci ay siècle yu tegaloo yu bari ci ay société yu ko wóoru doxal dafa projet de société mais fépp fu mu ko nangulee mu doxal naataange ak njub ak jàmm jëm digga woon réaliser na ko ba fi mu ne nii nag keneen ku dul moom sa projet théorie bi jàmm ji nga digee ci formam yëpp nag muy bu ñu jëlee modernité bi ñëwee li ñu doon dig démocratie li ñu dig nouvel ordre mondial yi ñu dig bu ci ne soo ñëwee fi mu ñu jëmee fi mu ñu jëlee ko gën yëpp kon te soo amee gouvernance vertueuse mooy ñëpp dañu am jàmm mooy ñëpp dañu am sécurité ci forme yëpp nag sécurité ci seen bopp sécurité économique sécurité sociale sécurité juridique sécurité militaire lépp la lay assurer mooy tax nga am njiit boo xamante ni yittey askanam da koy yitteel parce que comme yittey askanam moom moo ko war a faj mooy waru koo réere waaye nag njiit su bëggee xam lu askanam nekk foog muy wàcc ci terrain ay rapport yu ñu lay defar rek doyul parce que fii dañuy wax ni toujours par exemple dañ naan njiitu réew yi ñoom ñoo gën a informé wu mais bis bu nekk ñu gis expérience ak ay njiitu réew yoo xamante ni dañuy gis ni rek ñoom non gënu ñoo informé wu bis bu nekk ñu gis ko parce que soo wàccul ci terrain bi Omar ibn Khattab lu tax mu doon xam li doon xew c'est parce que da doon wàcc ci terrain di patrouiller boppam bàyyi mu ko woon rek ak police bi ak gendarmerie mais dafa doon wàcc ci terrain bi moo tax guddi muy gis ñiy dund précarité mu utal ko solution mooy tax mu gis bari ñu ubbi te amuñu autorisation mu tëj lu ko amoon nañ fii ñun président boo xam ne la ko yitteeloon doonu ci woon xaar rapport mais moo ko doon lijjantil boppam mooy suñ président boobu nga xamante ni làkk tubaab moo ko yitteeloon kenn daanu xaar rapport moom moo daan déglul boppam rajo yi moo daan liiral boppam journaux yi fu mu gis faute corrigé ko rajo bu mu dégg nga journaliste bu def faute mu corrigé ko su ko déglul woon boppam du ci mas a jot même kilifa ci biir këram borom kër ci këram am na loo xamante ni su ko gisalul boppam kenn du ko wax am na loo xam ne su ko xamalul boppam kenn du ko wax même sëriñ ci li taxoon su politique yi masaan ñëw ci seen kanam ñu mën leen wax soxlay taalibe yi xam ni taalibe yi yittewoo ñu leen koy wax c'est parce que dañ daan jonjoo ak ñoom dañ daan jonjoo ak taalibe yi ci daara ji dañ daan jonjoo ak taalibe yi ci jàkka ji dañ daan jonjoo ak taalibe yi ci tool yi xam li ñuy dund fu politique yi ñëwee ñu mën ko wax léegi nag njiit bu tëjul ci paleem di xaar ay rapport mais luñ bëggul mu egsi du egsi sëriñ bu tëjul ci saalam bàyyi ko bëgg nekk buy filtré kuy dugg ak ku dul dugg mais ku ko neexul dugg luñ bëggul mu egsi du egsi kon njiit su bëggee xam liy xew foog mu wàcc ci terrain bi mooy tax mu xam lu xew loolooy tax nga am njiit boo xamante ni day am conscience bu toll ni bi Omar amoon toog Médine ni fële ca Iraq su fekkente ni am na fa tëni bu toj ba watiir fa kastalu fa wala am doodaan buñ defar bu baaxut ba ab oto yàqu fa ba léegi yàlla mën na koy laaj xam nga ne ki am conscience boobu loolooy tax nga am njiit boo xam day am yëg-yëg bu mel ni bu Omar ibn Abdul Aziz amoon mooy ni soo ñëwee ñu fal la ki la faloon nga fekk mu nekk tooñkat nekk jalkatikat nekk jeng nu toll ni mu doon jenge ak ni mu doon tooñe na nga am nu ni toll ci maanute ak jubal ak yërmande kon loolu rek maanaam gouvernance vertueuse tànn bu baax li mu lay may mooy ñëpp nekk ci jàmm loolu rek mooy conséquence ki am doole du ñemee tooñ ki néew doole ki néew doole du ragal ki am doole parce que ñëwu ko écrasé
ku ñàkk jariñu ku ñàkk jariñu léegi nag élément yii suñ ko appliqué ma wàccee ko léegi ci kaw Sénégal ñun sénégalais yi mooy ñu nga xamante ni dañu paradoxal maanaam sénégalais yi mooy ñoo xamante ni dañuy jël ñax mu wow teg ko ci kaw ñax mu tooy taal ñax mu wow mi ba pare jàpp ni ñax mu tooy mi du la taal sénégalais yi ñooy ñi nga xamante ni dañuy sóobu ci aw yoon wàccuñu ko de fas yéene wuñ koo wàcc ba pare bëgg a gëm ne fi yoon bi jëm duñ fa àgg ndaxte suñu ñëwee ci ñuy tànne déjà ñun biñ commencé tànn du bi ñu amee indépendance bu fi colonisation ñëwee mais organisation sociale yi ñu fi amoon dañ daan tànn ay nit te xëy na sax tànnin boobu suñ ko xoolee léeg-léeg moo gën a efficace sax li ñu démocratie indi mais modernité nag moo ñu gëm loolu lu doon démb moom baaxul li tey moo gën parce que bokkoon na ci yenn gox yi ci Sénégal li ñu daan tànne mooy ñii tànn déjà duñ mën a nekk candidat parce que bu fekkente ni doo nekk candidat daanaka doo am du la yitteel nga du la amal njariñ nga tànn koo xamante ni gënut bi ci des mooy même ci tànn bi sax léeg-léeg ñi ñuy tànn duñ xam sax critère de choix mooy duñ xam kat code électoral bi parce que mooy duñ ci mën a tricher duñ ci mën a intervenir te ci yenn gox yi sax ci ñi ñuy tànn sax duñ xam ñoom ñooy dajaloo collège bi ñu tànn ci dëkk bi mag ñi ñu tànn ñoom ñooy dajaloo xool ci ko mat foofu kan mooy tricher kenn mënul tricher foofu mooy ci ko mat rek la ñuy tànn te dañ daan évaluer tamit sa moralité bokk na ci technique yi mooy am na ci ay gox yoo xamante ni suñ daan tànn njiit liñ jàpp ni war nañ koo mat dañ lay jël dugal la ci wala jël benn leget teg dugal ci picc tëj ko ak layu candidat bu ñu woo parce que booy ubbi layu bi rek picc bi dina candidat bu ñu woo dugal la ci wala bàyyi la fa ab diir suñ dafa bàyyee ab diir ne la nga génnaat soo génnee ñoom di dugg ubbi leget buñ fekkee picc bi naaw ñu xam ne kii n'a pas digne de confiance ñu éliminer la donc natt sa moralité léegi ñun fii ci suñu tànn en tout cas pièces yi nga xamante ne fii Sénégal bu ñuy tànn président de la République ne pour nga nekk candidat nga fournir pièces yooyu ñëw fii amul ci benn bu ñuy renvoyer ci moralité candidat bi amul ci benn amul ci benn laaj ay quittance su lii ay fisc lu nañu laaj la ay nationalité sénégalaise nga doon ko moom kes mais amul ci pièce buy renvoyer ci moralité lu tax c'est parce que ñun ñooy ni ñuy tànne parce que nii ma wax nii li ma fi wax sànq bi léegi mooy ñi lislaam wax ñu doxee ñun dañu ne ni lislaam wax ñu doxee duñ ko doxee maanaam yàlla ñun doyuñu ci ni ñuy tànne suñu njiit yàlla doyuñu ci ni ñuy doxalee suñu àdduna ñu consacré ko ak principe laïcité te principe laïcité bi léeg-léeg soo waxee ni ok boo nee ab jullit boo xamante ni bi nga nee jullit nga d'accord ni yow lépp looy def yàlla nga ciy déglu bi nga nee jullit nga engagement bi loolu lay teg mooy lépp looy def yàlla nga ciy déglu te yàlla kim la wax nga xool ko ngir def ko mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo nee ñun ni ñuy doxalee suñu àdduna mooy dañ ne yàlla du ci bokk lay boo ko wax danaa la non du loolu parce que loolu c'est grave loolu ab jullit mënu koo nangu c'est grave après su ko defee li ñuy def mooy dañ lay développer ne la forme laïcité yi waaw ay laïcité yu wuute ñu am dëgg la ay laïcité yu wuute ñu am
mais ñun bi ñu jël laïcité française te laïcité yëpp dañu am dénominateur commun mooy d'accord nañ ci ne yàlla bokkul ñoom ñëpp seen dénominateur commun mooy loolu d'accord nañ ne yàlla bokkul. léegi ñun yàlla def nañu parce que képp ku produire benn jumtukaay képp ku defar loo mën ci defar yow yaay wax nañ koy jëfandikoo parce que yaa ko gën a xam képp ku defar yow yaa am droit établir notice kenn du gis benn firme pharmaceutique mu defar garabam ba pare dem ci benn entreprise informatique na ko defar ma notice yenuwul maanaam ki defar moom mooy wax nu ñuy jëfandikoo waaw borom subhanahu wa taala bind nit bind àdduna bi nga xamante ne ci la war a bind defar ko ci li mu ko ci war a defar yàlla gën a mat ñëpp moo tax daf ñoo jox notice nen yéen ak li fi nekk su ngeen ko bëggee jëriñoo bu leen dig notice baa nii mooy téere yu mu wàccee bii ci mujj di alquran léegi ñun d'accord nañ quand même ci ne ñun bañ commencé fal ba léegi bi ñu amee indépendance di fal ba léegi niñ fare ñi ñuy fal yóbboo guñ fi ñu bëgg ñun ñëpp d'accord nañ ñi ñu falagum yëpp tegaguñu Sénégal ci yoon wi nga xamante ni ci la war a tegu tegaguñu ci yoon wi nga xamante ni nii moo ñu may jàmm ak suqaliku ak kaaraange ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu ñun ñëpp tamit bu ñu seetloo ñi ñuy fal boobu ba léegi tamit ci benn école la jóge ñi ñuy fal ba léegi di leen dénk suñu Sénégal ngir ñu doxal ko ba léegi ci benn école lañ jóge te d'accord nañu dañoo échoué kon école boobu am na problème kon école boobu war nañ ko remettre en cause parce que bu ñuy défendre laïcité dañuy wax ni moo tax ñu am jàmm laïcité moo ñu may jàmm ki gëm yàlla ki gëmul yàlla ñu wuute ay diine laïcité moo tax ñu am jàmm mais loolu du dëgg laïcité day botti laïcité boolewul mais laïcité day botti laïcité ki mu botti mooy diine parce que laïcité benn adversaire la mooy diine moo tax bi mu ñëwee ci marché politique bi marché démocratie bi dafa nangu képp ku am marchandise boo mën ci am ñëwal nga gaaral parce que amul problème parce que sañoo ko imposer nit ñi ñooy tànn léegi lu tax bàyyiwul marchandise ñi nga xamante ni dañu ne ñoom dañuy déglu yàlla ci seen projet léegi ñu bëgg a wax ni kooku moom day boole ñëpp moo ñu may jàmm non dafa am ku mu exclure te kooku mooy noonam mooy adversaire da ko exclure ba pare diaboliser ko li tax mu diaboliser ko mooy laïcité fi mu juddoo ña ko togg ñoom liñ gëm mooy conflit seen relation ak lépp relation conflictuelle muy Occident digganteem ak yàlla relation conflictuelle digganteem ak nature bi relation conflictuelle digganteem ak nit ak nit relation conflictuelle ci politique relation conflictuelle la fa indi ci góor ak jigéen relation conflictuelle la fa indi ci génération yi relation conflictuelle la fa indi moo tax lépp lu mu togg rek ci conflit la koy togg moo tax bi mu ñëwee au lieu mu bàyyi ñëpp non dafa am adversaire kooku la éliminer diaboliser moo tax même jullit bi génnee ci école boobu moom li ñooñu wax rek lay wax mooy benn day wax ni laïcité moo ñu may jàmm parce que jullit bi wax loolu moom parce que comprendre ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi du pour jullit yi kese maanaam yonent bi projet de société bi mu yor suñ ko bàyyee mu doxal ki ko gëm day am jàmm ki ko gëmul day am jàmm loolu mooy différence léegi nag ñeneen ñi muy rek la waare mooy ñi gëm fële après dañuy liggéey pour fële mais ci àdduna bi moom ñi ko gëm dañuy am jàmm ñi ko gëmul dañuy am jàmm du exclure kenn alors que laïcité day exclure léegi diabolisation bi mooy moo tax nga gis jullit boo xamante ni moom gëm nañ laïcité moo gën a baax jullit boo xamante ni soo ko nee l'islam la ko ñee sax moom lay tari mooy du gis ci l'islam lu dul soo ko nee charia baatu charia soo ko waxee du gis lu dul dimension pénale bu charia kese mel ni charia dimension pénale kese te charia du dimension pénale leneen lay lijjanti ba pare dimension pénale doogu moo ci mujj sax parce que conséquence su projet bi lay doon
saa yi ñuy tànn kon wax ni déjà laïcité bi suñu problème la ci suñu ni ñu war a tànnee en tant que ay jullit problème la moo tax projet l'islam bi xamuñu ko parce que ci clandestinité la nekk parce que dañ ko ne yow marché bi soo fi ñëwee ñëpp dañuy lal seen i taabal wékk seen i marchandise ki ko yore nag am na ñu ko yore ci marché bi de mais bu ñu yoree su ñëwee dañ koy dugal ci seen saak di ko nëbb parce que dañ leen du ngeen ko fi wane donc mu nekk ci clandestinité donc ñi nekk ci marché bi duñ ko gis moo tax yeneen marchandise yi lañ xamuñu marchandise bi l'islam dafa war a génn ci clandestinité boobu loolu mooy maanute mu proposé comme ñëpp suñu neexee ñu tànn ko suñu neexee ñu tànn leneen ginnaaw amuñu droit imposé kenn ñun suñuy tànn tamit bokk na ci li ñuy xool ne ok est-ce que am na expérience est-ce que am na ci exercer na état wala est-ce que homme d'état ñun encore Sénégal ci suñu expérience buta buñ dugg ñooñu ñuy tuddee ay homme d'état ñooñu ci dugal ñooñu ñuy wax ni dañu am expérience jaar nañ fii nekk nañ directeur nekk nga ministre nekk nga député et cetera ñooñu lu ñu dugg dina ñooñu ci dugal parce que problème bi du problème mu expérience loolu alxuraan moo ñu ko jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pratique ko mais Yuusuf bi ma tudd sànq bi ñuy ñëw di ko fal ci période bu jëkk moo ñu war a gérer crise wala élaborer benn plan de résilience boobu Youssouf mosul pratiquer benn yoon état ñu ñëw sas ko mission bu difficile noonu te daf ko réussir kon mbir mi nekkul ci ne ndax mas na faa jaar ak mosu faa jaar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy signé décret bi nommé Oussama ibnu Zayd comme général boobu Oussama li ëpp liñ koy jox ci at ñi 18 maximum 20 ans kon xale la woon su dee expérience amu ci woon dara moo tax même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu signé décret bi ma ko saxaaba yi dañu contesté ne ko parce que xale la am na ñu fi nekk te ñi ñu amaloon affaire mooy Romain yi nekkoon puissance militaire amoon expérience su xeex ñu ne ko non il faut nga changer ko jël ko gën a am expérience Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ne affaire expérience affaire u man ko la Yonent bi ne wax leen ma lépp ba mu des affaire u âge indi luñ ko benn critère lu di expérience Yonent bi wéyal dogalam même bi mu faatoo ndax avant ñuy dem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa faatu mais saxaaba yi dañuy dellusiwaat à la charge ne Aboubacar biñ falee Aboubacar ñu ne Aboubacar foog nga annuler décret bi Aboubacar ni Yonent bi bi mu koy nommé ñun ñëpp ñu nekk fi moom mu nommé ko man ma koy changer du ma ko tuuti noonu la ko bàyyee mu dem te ndam li mu am wax nañu amul armée jullit bu gën a mucc armée maanaam moins de mort ak moins de blessés bokk na ci li ñuy tànne tamit fa laay jeexale mooy question wu ancienneté ci pratiquer dara loolu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pratique am wan nañ ni mbir mi du foofu ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba bi ñuy wax Abu Zar dafa mas a ñëw ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga nommé ma ci benn poste Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne matoo ko attanoo ko foofu tamit parce que léeg-léeg mbooloo suy egsi ci nguur day am ñu bëri ñoo xamante ne dañ ko xeexal suñu xeexee ba egsi ci nguur gi léeg-léeg da ngay jàpp ni da nga leen war a récompenser ci fal leen déedéet buñ xasee ba egsi ci gérer état waratoo xool ki xeexoon démb ki sacrifié ki ñu tëjoon non da ngay xool nag ñu ko mat ak ñu ko mat moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Zar ak sacrifice yi mu def yëpp tuubal giiram yëpp nekk ci saxaaba yi gën a mag mais bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee nañ ko nam Yonent bi nag matoo ko dafa nommé ñu nga xamante ni ñoo ko gën a néew ancienneté parce que nommé na Amr ibn al-As nommé na Khalid ibn Walid ci kaw Abu Zar te ñoo ko gën a néew expérience kon mbir mu dafeeru ancienneté léegi nag jullit yi yàlla subhanahu wa ta'ala daf ñu parce que yàlla daf ñu may liberté ñu tànn toujours nag borom subhanahu wa ta'ala daf ñuy wax tànn bi gën daf naan ñu yoon waa ngi nii mais ay yeneen yoon a ngi nii may naa leen nag sañ-sañu ngeen tànn yeneen yoon yi waaye yoon wii su ngeen ko tànnul weneen yoon bu ngeen tànnul du ngeen àgg mun nañu bato baa ngi nii bi jëm ci tefesu mucc waaye yeneen bato bi nii ku neex nga jël waaye ku jëlul bato bii ma joxoon beneen bato boo jël da ngay suuf moo tax imam Dame Ndiaye mi mas naa ko dégg bu yàgg mu ne dara doxul Sénégal fii dara doxul
te alhamdulilah ba dara doxul mu ne parce que bu dara doxoon ñu am problème parce que yàlla daf ñu wax ni bouton bii ngeen war a bës ngir machine bi dox ñu lànk bës ñu bouton yi bës beneen bouton bu doxoon ñu am problème wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. exposé boo am solo bi nga xam ne moom la ñu defal exposé boo xam ne waxtu wi moo ñu tënk waaye ku ne xam na ne fi mu daaneele kuy déglu waxtaan wi da nga naan foofu la tàmbalee waaye fi mu ko tàmbalee mu kawe lool mu wàccee ko ba indi ñu ci Sénégal tey day tegtale ne mi ngi doon wax ci biir thème bu am solo bi nga xam ne moom la doon waxtaanee muy solo si nga xam ne l'islam amal na ko tànn njiit yittewoo ko lool waaye rawatina nag suñu réew fii ci Sénégal mu tàmbali wax ñu ni nga xamante ne njiit mënta ñàkk yeneen bi ne bu ngeen doonee ñett rek tànn leen njiit kon nag bu ëppee ñett kon ba doonu dëkk doon am réew rawatina kon mu gën a nekkati loo xam ne farata la waaye yemut ci loolu ñëw na ci contexte bi nag ci Sénégal dëgg-dëgg fi nga xam ne fi la ñuy dund tiim ko ci kaw jàngat ko njàngat moo xam ne borom xel yi mën nañ cee jàngate lu bari defe naa li docteur Ismaïla wax di ko def ay taalixaat mën na koo gën a lëndëmal ndax leer na ba noppi te dañuy njëkkante ak waxtu wi ñu sant la bu baax defe naa yaakaar ji mbokk yi amoon ci yow ba ne yaay def exposé ubbi thème bi mate nga ko sëkk ndax bañ koy tànnal di ko waxtaane jotaay boobu fekke woo ko woon Imam Ahmad Dam biñ proposé thème bi moom lañ waxoon ne na ko waxtaane mu proposé la ne nañ jël ki nga xam ne mooy docteur Ismaïl yaakaar naa dina ko jekku waaye ku déglu dina xam ne da ngaa junju waaye teg nga sa baaraam fi nga xam ne foofu la taab gi nekk yàlla nañ ko yëg nag ndax ñun ñemewu ñoo faju ñun buñ yëgee buñ ñu bësee bañ yëg taab gi dañuy daw song ki ñu bës naan ko lu tax nga ñuy bës moo tax semaine bu jot ñu jabolise kenn jabolise laa jabolise ba dootoo ñemee wax bu ko defee feebar bi des fi rek yow nag bës nga taab gi tey bësin woo xam ne gaañu wuñ waaye yëg nañ ko yal na yàlla fay la ni ñu def mooy wéyal jotaay bi jox ñi nga xam ne ñoom lañ fiy toftal ci ay boroomi xam-xam ñu war a indi seen participation ci thème boobu Imam Ahmad Dam la ñu déggoo woon ne bu docteur Ismaïl pare moom la ñuy jox kàddu bi. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen